الحمد لله رب العالمين، والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi ñuy teewlu, bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu, leen ziyaara, di leen ndokkeel ci at mu bees mi ñu dugg, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu nu baaxoo na ànd ak yéen ci qisasul ambiya, ànde woon ko yéen ci siiratu nabii sallallahu alayhi wa sallam, duggoon ak yéen ci taarixul xulafa, tan waxtaane woon dundug Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu mi jëkk wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. tàmbule woon di jàngat siiratu Umar al-Faruq ibn al-Khattab radiyallahu anhu. nu fas yéene ñëw tey eggale liggéey boobu nu tàmbale woon, waaye ngir gën a yombal ak dégg ci li ñuy jàngat, ñu def rek jàngat bu gàtt ci li nu wees woon, ndax koy dégg man cee gën a am dégg ku ko déggutu nit lii doon ab tàmbuli ci yow ba ca fañ toll woon, boobaa siira bi dina mën a leer ci yow. ñu ci ñaan ndimbalu suñu borom ak tawfiqam. may wax ne Omar ibn Khattab, bu ma koy tënk damay wax ne Omar ibn Khattab mi ngi jébbalu woon ci atum juróom-benneel ci nubuwati bi yonente bi ñu yónnee yonente bi ba mu am juróom-benni at ci la Omar ibn Khattab juddu, ci la jébbalu la jublu wax. Omar ibn Khattab jamono bi muy jébbalu mi ngi am ñaar fukki at ak juróom-ñaar. Omar mi ngi jot ci xilaafa gi wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukkeelu at ak ñett ci gàddaay gi. mu mel ni bi muy jot ci xilaafa gi boobu mi ngi am fukki at ak juróom-ñeent ci biir diine islam. Omar bi muy jot ci xilaafa gi mi ngi war a toll ci ñeent fukki at ak juróom-benn wala jëm ñeent fukk ak juróom-ñaar. Omar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanoon yonente bi gu yàlla nangu la, ngir moo waxoon ni yàlla na nga terale islam Omar ibn Khattab. Omar yonente bi moo ko tuddee al-Faruq. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni yàlla dafa def dëgg ci làmmiñu Omar ak xolam. moo wax ni mooy di xàjjale diggante dëgg ak i neen. Omar fekk na Badar ak Uhud ak Xandaq ak mboolem xare yi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar bokk na ci ña saxoon ca Uhud, bokk ci ñuy aar yonente bi ba mbooloo ma dafay ci xare Uhud. Omar bari na ay saraya yu mu génnoon ànd ak ñoom, am na ca yooyu moo doonoon kilifa ak arme ba. Omar mooy ki jëkk a beral islam, wax ko ca kaw nodd ñëpp dégg. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu day wax ni mësuñoo dañ di tedd depuis bu Omar jëbloo. xew-xew yi am ak futuhaat yi muy béréb yi ñu ubbi dugal fi islam ci jamonoy Omar. ma waxoon ci njëlbeen ni islam bi muy ñëw dafay fekk bi yàlla di yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay fekk ñaari doole yu am doole ci monde bi, muy réewum Furs te ñu doonoon ay majuus di jaamu safara, ak état Byzantin te ñu doonoon ay nasraan. mu mel ni ñaari doole yooyu jamono bi yonente bi di feeñ ñoo séddoo woon adduna bi. woote bi nag mi ngi dalee ca al jaziratul arabiya wala shibhul jaziratul arabiya ba mu dem ba mu matale ko, mbaa boobu kon tuut mu matale ko, mu dajale ko. yonente bi yónnee na ay bataaxel ci monde bi, li ñu tuddee al aalamul qadim te mooy Asie ak Europe ak Afrique, fu ci ne yónnee fa ay lettre di leen woo ci woote bi yàlla bii ko yàlla yónnee. yonente bi yónnee na Europe ca Hiraql, noonu la yónnee woon ca Faris ab lettre
te mooy Kisra Afrique gi mu yónnee fi ab bataaxel ci buuru Éthiopie. Misra mu yónnee fa bataaxel te ka ñuy wax Muqawqis. lépp leerlu nañ ko ci jamono yi ñuy jàngat siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ma waxoon ni futuxaat yi te mooy jàmmarloo yi am diggante jullit yi ak ñeneen ci jamono yi xulafaa ur rashidon yi mën nañ ko tënk ci ñetti tomb yoo xam ne fu ci ne tomb la bu dox diggante jullit yi ak ay yéefar. ba ca jëkk mooy xeex bi daan am diggante jullit yi ak perse yi. bu ñaar bi mooy guerre bi amoon diggante jullit yi ak nasraan yi ci réewu Saam. ñetteelu tomb bi mooy xeex bi daan am diggante jullit yi ak nasraan yi ci càmmooyu Afrique te mooy Misra jëm noone. ma waxoon ni Abubakar radiallahu anhu bi mu jotee ci xilaafa gi dafa waajaloon ñeenti arme ñu jëm Iraq dafa waajaloon ay arme ñu jëm Iraq. Xaalid ibnul Walid jiite woon arme yooyu mu waajal ñeenti arme yebal leen Saam. arme ya mu yebaloon Iraq leeraloon naa ko ca dërsiyee ñu weesu ak la doxoon diggante jullit yi ak seeni noon ci ay guerre ak la ci juddoo ci ngañaay lu jullit yi gañe ak fatxu gu ñu fatxu réewi perse yooyu ba lu ëpp ci réew yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci loxol Faris mujj nekk ci loxol jullit yi àtteb islam di fa dox. tey nu bëgg a ñëw ci tombub ñaareel bi nga xam ni mooy mbire bu xeex yi ci diggante jullit yi ak nasaraan yi ci réewu Saam. noonu waxoon naa Abubakar radiallahu anhu waajaloon na ñeenti arme yebal leen Saam. benn bi Yazid ibn Abi Sufyan moo ko jiite mu yebal ko ca Dimashq. bu ñaareel bi Abu Ubayda ibnul Jarrah jiite ko mu yebal ko ca Himas. bu ñetteel bi Surahbil ibnu Hasana jiite ko mu yebal ko ca Qur Ordon. bu ñeenteel bi Amr ibnul Aas jiite ko mu yebal ko ca Filistin ngir mu ubbi ji ko. waaye nag mu sos beneen arme juróomeel boo xam ni dafa doon rek secours dafa mel ni arme secours la te Ikrima ibnu Abi Jahlin jiite ko. arme bi Yazid noonu la jóge jëm Saam. bi mu demee ba àgg Tabuk waa Rome ñoom itam waajal ab arme yebal ko Tabuk. noonu ñaari arme yooyu daje ba xeex fa xeex bu metti waaye jamono bi ñuy xeex tasanteeg Surahbil di agsi nekkoon ca yoon wa jëm Ordon mu agsi daal di dugg ci biir guerre bi. noonu la jàppale Yazid ba ñu gañe leen gañaay lu wóor ba waa Rome dañoo mujj daw. loolu mooy xare bi jullit yi jëkk xare ak waa Rome ginnaaw arme Usaama ibn Zayd bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yebaloon Tabuk. noonu la Yazid jàlle jëm ci wàllu càmmooy. waaye Abu Ubayda ibnul Jarrah moom itam mi ngi ànd akub armoom dem ba ca Balqa ca Ordon xeex fa ak ñoom gañe leen ba ñu maslaha ak moom. loolu ba tey maslaha moom yi dox diggante Abu Ubayda ak waa Balqa mooy maslaha mi jëkk a dox diggante jullit yi ak ñooñu ñu doon jàmmaat lool ci réewi Saam. waaye noonu Abu Ubayda jàll jëm Busra ànd ak armob Surahbil ak armob Yazid ibn Abi Sufyan. ba ñu demee ba Busra dañ ko wër ndomba wër gu tar ba ñooñe bi ñu amul pexe
ñu mujj maslaha ak ñoom muy jàmmoo ak ñoom seet nu ñuy doxe ak ñoom te bàyyi leen ñu doxal liñ bëgg a doxal ci diin ginnaaw ger yooyu nag la arme bu ne jëm nag ca wàll ga ñu ko yabaloon ñu tasaaroo nag ci biir saam loolu indil na waa Room tiitaange ñu am ak ragal gu metti ba tax ñu bind Hiraql leetar di ko xamal li xew wax nañu ni booba Hiraql mi ngi doon aji ca baytul muqaddas bi xibaar bi agsee ci moom mu ni leen aha ñooñu de diine ju yees lañu yor te it xam naa ni mënalu leen dara te ngeen ma topp ñu jàmmoo ak ñoom maslaa ak ñoom rek doonte jar na sax ñu jox leen xaaju impôt yi nu saam di jox bu boobaa jibaalu Room da ngeen ko defe te da ngeen am jàmm ci saam bu ngeen lànkee nag ragal naa ni danañu nangu saam ci seen loxo te danañu leen xatal ca jibaalu Room du ji Room yee ngeen nekk waaye rek seen xel la mu leen jox ñoom mooy gàntu loolu yi bi ñu gàntoo nag Hiraql la di yónnee ca Ximas di joxe ndigal arme Room yi génn mu xaaj ko ñeenti xaaj bu ci ne mu yabal la ci benn kilifa ci kilifay jullit yooyu xaaj bu ne kilifa bu ne mu yabal fa benn arme bu am doole Amr ibn al-As mu yabal ca mbokkam mu ñuy wax Tadaariq boole ko juróom-ñeent fukki junni nit yabal ku ñuy wax George ci Yazid ibn Abi Sufyan boole ko juróom fukki junni nit mbaa juróom benn fukki junni yabal ku ñuy wax ad-Daraqus ci Surahbil ibnu Hasana yabal ku ñuy wax al-Qayqalaan ci Abu Ubayda ibnu al-Jarrah foofu la waa Room waxe ni Abu Bakar day dana xam ne yoonam nekku ci bu nu tàggoo moom day fii dootu fa yeble te booba mbooleem arme yi jullit yépp bu ñu ko boolee ci ñaar fukki junni ak nangam lay toll buñ ci boolewul arme Ikrima ba nga xam ni dafa nekk lu mel ni secours doonoon juróom benn junni nit noonu nag loolu tax kilifa yooyu mooy ñeent ñi Abubakar yabaloon daal di bind Abubakar bataaxel di ko leeral mbir mi ak diis gim diis ak tar gim tar ak mbooloo mu bari mi ñu war a jàmmaat lool noonu la leen Abubakar bindawaat bataaxel ni leen ngeen daje boole leen arme yépp def ko muy benn te ngeen daje ak seen noon yooyu tax yéen kat yéen a nekkal yàlla ci kaw suuf yéen a fiy dimbale yàlla te yàlla ku koy dimbale dana la dimbale te ñu mel ni yéen kenn du leen note ab néewaay waaye ci ay bàkkaar la ñu leen di jaar ngir not leen kon na ngeen moytandiku bàkkaar seen kem kàttan kenn ku ne ci yéen nay jiite mbooloo ñoo ko boole noonu nag mu bind it leetar Xaalid ibnu Walid boobu ma nga ca Iraq digal ko mu dem saam te bu demee na dajale ñëpp jiite leen doon kilifa ga loolu mooy ndigal li ko Abubakar jox bu demee saam ba jàppale leen bañ lijjanti la ñuy lijjanti nag mu door a delluwaat Iraq ci lam doon liggéey foofu la Xaalid tànne al-Musanna ibnu Haarisa jiital ko ca Iraq bàyyi ko fa daal di gaaw ànd ak ab lim bu war a mat juróom-ñeenti junni ak juróomi téeméer jëm nag saam ñu ngi fa àgg ci diirub juróomi fan ma nga jaare ca wàllu Tadmur ci penku Dimashq noonu la demee ba àgg ci pont Busra foofu la fekk mbokkam yooyu nag mu daal di wéyal dox bi ànd ak Abu Ubayda ibnul Jarrah ñu wax Marsad Surahbil ibnu Hasana ñu ànd jëm ci Amr ibnul As ñu daje ca fa ñuy wax Ajnaadin foofee la xarit Ajnaadin amee
ibnu ishaq ak madaini yi ñoom dañoo wax ni xew-xewu ajnaadin moo jëkk xareb Yarmuk ñoom noonu lañu ko waxee ñu wax ne ajnaadin mi ngi am ci weeru jumaadal ula ca mujj ga ba ci ñaari fan dese ñu wax ne xare boobu rey nañu fa mbooloo mu bari ci saxaaba yi waaye fa mu mujj it nag mooy dañoo mujj gañe waa Rome ba ñu daw te seen kilifa gañ daan wax al-Qayqalaan it foofee lañu ko reye ci ma'rakatul ajnaadin ma'rakatul ajnaadin muy béréb boobu yi danañ ko tuddaat ci mujj histoire bi te Amr ibn al-As jiite guerre boobu yi doon xeex ak ku ñu wax Artaboon ñii dañ ko def mu doon benn xeex ñu wax ni moo jëkk ma'rakatu Yarmuk ñu wax ni dafa ginnaaw fathu Damas sax la nekk ala kulli xaal ay xilaaf la mën naa am ndaje gi ñu daje ci ay ñaar ñu xeex fa doon ñaari yoon ndax bii al Qayqalaan moo ko jiite woon te bële al Artaboon moo ko jiite waaye daal xare boobu daal kon mooy bi jëkk am ci diggante jullit yi ak Rome ginnaaw bu Xaalid ibnu Walid ñëwee noonu la armo yooyu wéyale seenu dox jëm fa ñu wax al Yarmuk nag aw xur la ci Saam noonu bañ demee ba Yarmuk ñu daje fa ku ñu wax Mahan mu jiite armo bu mag ma ànd ak waa béréb yooyu ku ñu wax Sayf ibn Amr wax na ne Xaalid bi mu agsee dafa fekk armo yu ñu teqali ko ndax armo bu Abi Ubayda ibn al-Jarrah ak bu Amr ibn al-As dañoo nekk ci ak wàll armo bu Surahbil ak Yazid nekk ci wàll ga ca des noonu yi doon mbooloo mu bari ba noppi def ñaari xaaj san fu ne ñu boole leen ak mbooloo moo xam ne war nañ leen a mën a faagaagal moo tax Xaalid daal di xalaat ni armo yi nañ ko def mu doon benn mu jóg def benn waxtaan jox leen ndigalul bennoo ñu leen ñëw leen nu awante kilifteef gi bu ko kenn yilifee tey bu ëllëgee keneen yilif ba kenn ku ni ci yéen dana jiite na ngeen ma bàyyi nag tey ma jëkkee bañ ko bàyyee mu jëkkee mu waajal armo yi def benn plan de guerre boo xam ni bu yéeme la gannaaw yàlla ci plan boobu ci la ñu jaar ba ngañaay li mën a am ñu mën a gañe mbooloo mbari moom def fa li ñu tuddee muqaddima mbooloo mu nekk ci kanam ñii nekk ci ginnaaw ñii nekk wetu ndijoor ñii nekk wetu càmmoñ ñii nekk ci digg bi gannaaw bi mu salfaa ñëwaat arme bi ñi fetewoon nii fet nii ñii fet nii fet nii ñii fet nii fet ne ba ñuy jàkkaarloo ñoom tig-tag yooyu da leen di jaaxal bañ jàpp ni mbooloo dañoo dolliku foofu yi taxa yooyu ci la jaar ba ginnaaw yàlla ci loolu lañ leen gañe arme bi mu ko tëralee dafa def jigéen ñu nekk ca ginnaaw arme ya ñu yor ay jaasi mu digal leen ñu leen képp ku daw romb leen rey leen ko ñu demee nag ba ñaari mbooloo yi jàkkaarloo Abu Ubayda ibnul Jarrah Yazid ibnu Abi Sufyan ñu ànd ku ñu wax Diraar ibnul Aswar ak Xaaris ibnu Hisham Abu Jandal ibnu Suhayl ñu génn daal di woote ca kaw ni nun kat dañoo soxla seen kilifa ngir bëgg a dajeeg moom waxtaan ñu jox leen ndigalul ne bismillah yàlla si leen yóbbu leen ca kilifa ga te muy Tadaariq nag mooy kilifa ga bokkut ak Mahaan mi nga xam ne moo nekk ci kanamu arme Tadaariq Frédéric la tudd ñu teg ko mu toog ci benn xayma boo xam ni sooy lañ ko rabbe saxaaba yi biñ ñëwee ba jub ko ni dëgganul ci nun ñuy dugg ci biir xayma bi nga xam ne dañ ko rabbe sooy mu joxe ndigal ni kon nañu leen lalal fee ma ñëw ñu lalal leen ay mbalaani sooy ñu ni leen mbalaan yii it lal saay yii it duñu ci toog noonu Tadaariq ñëw xool fa ñu bëgg a toog mu toog fa ak ñoom waaye ñu woo ko ci diine li nga xamante ne mooy yoon wi ñu leen digal leeral ko diine islaam ñi leen tax a jóg ak li nga xam ni bu ko defee ñoo ko mooma dal di yam bu ko defut nag xeex war dox seen diggante
waaye ba ñu ko leeralee li leen tax a jóge dafa gàntal loolu saxaaba yi delluwaat ci seeni place. bu ñu wax Walid ibnu Muslim dafa wax ne Maahaan biñ demee ba xeex des ci dafa sàkk moom itam Xaalid ibnu Walid ngir ñu daje ci diggante ñaari sàpp yi ngir maslaha waxtaane loo xam ne daal dana baax ci ñu ñaar ñëpp. ñu wax ne Maahaan bi Xaalid génnee mu génn daf ko wax ne ko ñun xam nañu ne li leen génnee seen réew mooy ay tartar ak xiif te ngeen a kaay ma jox kenn ku ne ci yéen fukki dinaar jox ko koddaay aku ñam te ngeen dellu seen dëkk bu déwénee ci waxtu bii ma dolli leen lu mel. Xaalid ni ko déet loolu nga wax génne wunu de loolu nga wax andi wunu fi ñun ay nit lañu ñoo xam ne deret la ñuy naan te dañoo dégg ni dereti Room moo gën a neex ci deret yi ñu ñëw ngir naan si ko. ña ànd rek Maahaan daal ni giñ nañu ni lii lañ daan dégg ci lii la ñu daan nettali ci arab yi nag loolu yi mooy li ñu daan nettali ni arab yi ci loolu la nekk. Xaalid daal di joxe ndigal xeex bi tàmbali bi mu demee ba taxaw bañ toll ci léewtoo ci la ndaw ñëw jóge Xijaas jox Xaalid ab leetar bu jóge ci Omar ibn Xattaab ñu di ko yëgal faatu Abu Bakar ak wóotu gi ko Omar wóotu waaye ci biir bataaxal bi it mu xam leen ni folli na Xaalid ibnu Walid ci kilifteef gi ki mu fi teg daal moom mooy Abu Ubayda ibnul Jarraax na jiite arme yi loolu mooy ndigal li jóge ci amirul muminin Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu. waaye Xaalid nëbb ko ngir bañ ak doyee di tàbbi ci jullit yi daal di wéyal guerre bi daal di wéy ñu xeex ak ñoom xeex bu tar ba rey ci mbooloo mu bari ba dañoo mujj daw ñoom war. Ahmad ibnu Marwan al-Maliki yu net li jële ci ibnu Ishaq mu wax ne saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn noon mosu leen a mën a dékku moo tax xeex boobu yi rey nañu ci lim bu bari ba ci Tazaariq moom yi doonoon seen kilifa doonoon mbokkum Hiraql ci xeex boobu lañu ko reye te yéefar yi day boobu matoon nañ ñaari téeméeri junni ak ñeent fukki junni ñaar téeméeri junni nit ak ñeent fukki junni waaye ñu seddale ko ci diggante ku ñu rey ak ku lab ci dex gi ak ku daanu ci ngaare li te jamono boobu jullit yi ñu ngi toll ci fanweeri junni jëm ñeent fukk ci ni ko Ibnu Xaldun nettale. waaye xare boobu nag jullit yu bari ca la ñu des ndax Ikrima ibnu Abi Jahal fa la des doomam Amr ca la des Salamatu ibnu Hisham fa la des Amr ak Abbaan di ñaari doomi Saïd fa lañ des Hisham ibnu al-Aas fa la des Habban ibnu Sufyaan fa la des ak Tufayl ibnu Amr ibnu Umar. Xaalid ibnu Saïd moom itam dafa réer xamuñu ci moom dara xamuñu gisuñu ab koor. Hiraql wax nañu ni bi waa Room dawee ñu dàq leen ba ñëw dañ leen waaw yéen tuskari ñeel na leen waaw yéen ñii ngeen doon xeexal dama bëgg ngeen leer la ma ba xam ndax dañu dul ay nit ni yéen ñu ni ko kay mu ni leen yéen a leen ëpp am ñu leen ëpp ñu ni ko noo leen ëpp fuuf mu ni leen ana lu tax ngeen daw mel na mag ci kilifa yi arme ba ne ko li nu tax daw de weesuwul li ma lay bëgg a wax mu ne ko ñoom dañuy fanaanee naafila guddi di yendoo woor di matal kóllëre di digle lu baax di tere lu bon di maandu ci seen biir nun ñii dañuy naan sàngara di njaaloo di def lu aram di firi kóllëre di siif alali jàmbur di tooñ li yàlla yi bëgg it ñu di ko tere di yàq ci kaw suuf lii képp la ñu bañ. nee na Hiraql ne ko wax nga ma ak dëgg kon noonu bi arme bi jeexee bi ñu xëyee la Xaalid ibn Walid jox kilifteef gi Abu Ubayda ibn Jarrah. Abu Ubayda kon lim njëkk a def mooy dajale màngeet yi ñu jële ci ñoom ngir séddale ko jël xumus ba yónnee ko Omar ibn Xattaab loolu mooy lim njëkk a liggéey daal di jiit nag arme
noonu atum fukk ak ñeent ci gàddaay gi ginnaaw boo xareb Yarmuk boobu jeexee ci la armo yi jëm nag Dimashq armo Dimashq boobu nag Xaalid kon mi ngi nekk léegi benn soldat ci soldat yi ab soldat la boo xam ni léegi mi ngi nekk ci ron Abu Ubayda di liggéey waaye teew nag moo nosee armo bi moo ko séddale juróomi xaaj ci juróomi bunti Dimashq yi fan ne fu ci ne mu teg fa mbooloo teg fa kilifa gu leen jiite ñoon lañu demee wër ndoom ba dëkk boobu ñu wax Dimashq am na ñu wax ni wër nañu ko ndoom ba juróom benn weer am ñu ni dañu ko wër ndoom ba ci juróom ñaar fukki fan lay toll ba Xaalid ibn Walid daa mujj samp ay eseel ñàpp làkk bi ba dugg ci biir sange fi ubbi bunt bi mbooloo bi topp ci ginnaawam noonu lañu fatoo Dimashq bi ahlu Dimashq yégee ne amuñu kàttan gu ñu xeexe ak jullit yi ñoom waa dëkk ba ñoo sàkku maslaha ak sàkku ñu jox leen sécurité Abu Ubayda nangoo sax fas maslaha moom yi nangu ko ak ñoom ci ginnaaw bu mu ci dëppoo ak xalifa bi di Omar bin Xattaab radiyallahu anhu wax nañu ni foofu la Omar déggee rôle boobu nga xam ne moom la Xaalid ibn Walid joué mu wax ni rahimallahu Abubakar yàlla yaram Abubakar ndax moo ma gën a moo xam gaañ ci atum fukk ak juróom ci lañ fatxu fu ñu wax Fihl ak Ba'labak ak Himas ak Qinnasrin ak Qaysariya ak Ajnadin ak Baytul Maqdis yooyu yëpp ci mel na at mi lañ ko fatxu Fihl ab béréb la ci Saam ñu bari ci nettalikat yi siira yi tudd nañu ko njëkk ñi fatxu Dimashq wax nañu ni mu jël Dimashq ñu bari ñoom leen loolu lañu wax waaye Ibnu Jarir moom wax na ni ginnaaw bu ñu fatxu Dimashq dañu fatxu Fihl biñ ko fatxoo nag bi ñu jàllee weesoo Dimashq Yaziid ibn Abi Sufyaan daal dafay des Abu Ubayda ak Xaalid ibn Walid ak ñi ñu àndal jëm Fihl waaye armub Room dajeeg ñoom ka leen jiite ku ñu wax Siqlaab ibnu Mixraaq ñu xeex bu metti xeex boo xam ni ci guddi gi dañ ko fanaane bu bët set ñu yendoo waat ko ba jant so bi mu lëndamee nag ba Romain yi xam ni ñii ñu seqal daanaka ay malaayka lañ ñu tappit daw foofu lañ reyee it seen kilifa googu di Siqlaab Abu Ubayda ak Xaalid daal di dëpp dem Himas ci ndigalul Omar ibn Xattaab kon xaret Himas ak Ba'labak noonu Abu Ubayda Abu Ubayda dafa dal di jàll Ba'labak ba mu demee mu wër ko ndomba ba waa dëkk ba ñu amul pexe dañoo mujj wàcc ci jàmm ak moom seet nu ñu waxtaane gannaaw bu loolu jàllee nag mu fekki Xaalid ca Himas ñoom ñaar ñu ànd encercler ko wër ko ndomba wër gu tar ba dañoo mujj def li ñuy wax musaalaha te mooy mujj jàmmoo ak ñoom ma wax ni kon dañoo mujj jàmmoo ak ñoom ñi nga xamee ni noonu la waa Dimashq jàmmoo woon te mooy ñu xaaj kër yi ak nangoo joxe galak ci kem ni nit ki woo ma dem ba mu ñàkk ko Qinnasrin mu ni la bi Abu Ubayda noppee ci fatxu Himas dafa yebal Xaalid ibn Walid mu dem ca Qinnasrin mu itam ba mu àggee waa dëkk ba jóg ak ña fa nekkoon ci nasraani arab yi mu xeex ak ñoom xeex bu tar ba rey ci mbooloo mu bari ba rey sax kilifa Room ga ci ñoom kaw kawe arab ya fa nekkoon ñëw jégglu ko ne ko kat xeex bi du caageen ñun ñoo ko sos te it xalaatuñ ko te it duñ ci amul pexe mu nangul leen daal di jóg jëm ca dëkk ba waa dëkk bi daal di sàngewu ci biir dëkk bi foofu Xaalid wax leen kàddoom gu yéeme googee ne leen bu ngeen nekkoon ca asamaan si sax
yàlla dana nu yéegal ci yéen mbaa mu wàccee leen fii ci ñu ci lu ngeen di sonal seen bopp. noonu la wéyee ba sun borom defal ko tawfiq mu fat ko dëkk boobu. ginnaaw Xinasrin waqa xew-xew Qaysariya ci at moom ba tey mooy atum fukk ak juróom ci la Umar ibn Xattaab digale Muawiya ibn Abi Sufyaan mu dem Qaysariya mu bind ko bataaxel ni ko te dénk naa la Qaysariya dem fa te dimbali ko yàlla ci ñoom te bari lay wax la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim allahu rabbuna wa thiqatuna wa rajauna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir ni ko bari lay wax loolu. léegi noonu la Muawiya demee encercler ko mooy tam wër ko ndomba farlu ca xeex ba yàlla defal ko tawfiq mu ubbi ko. Ajnaadin ibnu Jarir wax na ne ci at mi ci la Umar ibnu Xattaab radiallahu anhu bind Amr ibnu al-Aas ni ko na dem Quds. Amru ànd ak Surahbil ibnu Hasana ordon mu bàyyi fa ku ñu wax Abul Ahwar as-Sulami. ba ñu demee ba Ramla mu fekk fa mbooloo mu bari ci waa Room ku ñu wax al Artaboon jiite leen. Artaboon nekkoon ki gën a yéene gën a mën a jommale gën a muus ci waa Room. Artaboon mi ngi tegoon ca Ramla ay soldat Quds mu teg fa mbooloo ay soldat. Amr ibn al-As bind Umar ibn Xattaab leeral ko mbir mi ni mu demee ni ko kii ñu fi dajee mi Artaboon wax nañ ni mooy ki gën a muus ci Romain yi. foofu la Umar radiallahu anhu waxee ni bismillah kon nag boole nanu Artaboonu Room ak Artaboonu arab yi xool leen nag fu mbir yi mujj. ramayna Artaboona Roomi bi Artabooni al-arab fanzuru hammatan farij la Umar ibn Xattaab wax. noonu la Amru songo ak ñoom ñu xeexe ca béréb boobu ñuy wax Ajnaadin xeex bu tar bu mel ni Yarmouk mbaa mu gën koo metti ba Artaboon daa mujj daw dem Baytul Maqdis. ba mu demee fekk na Amr ibn al-As yabaloon fa ay nit ñu encerclé woon ñu jëmoon foofu ñu encerclé woon ko waaye jullit yi dañ ko yaatal mu jàll. jullit yi ko encerclé woon dañ ko yaatal mu jàll. bam jàllee léegi nag bi ñu delsee ci Amr ibn al-As fekk mu dugg biir Ajnaadin ginnaaw bi it mu fatxu ji fa ñuy wax Vassa. Quds kooku nag ci la mbooloom jullit mi dajaloo ñu wër ko ndomba gu tar ba dañoo mujj wammatu nangoo def musaalaxa ak jullit yi jàmmoo ak ñoom waaye ci sartum nag jëmmi xalifa bi ci boppam mooy ñëw signé jàmmoo googu. noonu jullit ñi bind Umar ibn Xattaab bataaxel di ko wax sart bi. Omar diisoo ak mbooloom saxaaba ma fa nekkoon ñenn ñi rafetlu dem gi ñenn ñi ni ko toogal waaye mu gën a jeng jëm ci xalaatub dem gi ba noonu la jóge moom Umar ibn Xattaab jëm Baytil Muqaddas ngir fasi kulere googu yi ak ñoom. noonu la Umar ànde ak arme yi daal di jëm nag Baytul Maqdis Madina mu bàyyi fa Ali ibn Abi Talib mu nekkal ko fa. arme yi biñ demee ba Saam Umar ibn Xattaab bi mu àndeek mbooloo moom yi ñëw ba Saam wàcc fu ñu wax Aljaabiya kilifa yooyu gàttandu ko. Abu Ubayda jiite leen ngi ànd ak Xaalid ibn Walid ànd ak Amr ibn al-As ànd ak Yazid ibn Abi Sufyan. kilifa Quds yi génn ngir dajasi ak Umar. noonu la xalifa bi tàbbee ca Quds jàmmoo ak nasraani Baytul Maqdis waaye Artaboon moom dafa lànk jàmmoo googi ak jullit yi ba dafa daw dem Misra wéyal xeex bi digganteem ak jullit yi ba foofee lañu ko mujj reye.
ñii daal fii daal lañu jaar ba réewi saam yépp mujj dugg ci loxoy jullit yi walillahi hamd. biñ demee ba ci atum fukk ak juróom-ñaar ci lañ waroon ndomba Abu Ubayda ibn Jarrah ca Himas moom itam dëkk boobu nga xam ne dañ ko fatxoo comme fa lañ ko yabaloon fa la dal di dem nag jiite ko yor àtte di ko lijjanti. waaye waa Room takkatoo ak ahlul jazira léegi ñu daal di ñëw encercler ko wër ko ndomba kapp. at moom yi bi loolu amee Abu Ubayda yónnee ca Xaalid ibn Walid mu ñëw jóge ci Nasrin waaye it mu bind bataaxel leetar mu bind Omar leetar di ko yëgal loolu xew. Omar bind Saad ibn Abi Waqaas booba ma nga ca Iraq ni kon na boole dajale mbooloo boole leen ku ñu wax al-Qa'qa ibnu Amr te yabal leen Himas ñu dimbali ji Abu Ubayda ndax dañ ko wër ndoom ba foofu. waaye mu jox ko ndigal ni ko mu dajalewaat beneen arme boo xam ni dañ leen yabal ci waa Al Jazira ñu ñi nga xam ni ñoo kompaloo woon taktoo ak waa Room ngir encercler Abu Ubayda na fa yabal mbooloo moom itam ab arme boo xam ni ka koy jiite na doon Iyaad ibnu Ghunm. noonu la ñaari arme yooyu génnee ca Kuufa. Omar ci boppam génne Madina ngir dimbali ji Abu Ubayda bi mu ñëwee ba ci béréb bu ñu wax Sar ni ko Ibnu Isxaaq nettalee waa Al Jazira dégg ne arme yaa ngi ñëw ñu daal di lalli bàyyi fa Roome yi ñu doon jàppale. waa Room it biñ déggee ñu ne Omar ibn Xattaab ci boppam jóg na mi ngi ñëw loolu indil leen ak doyadi ak ragal noonu bi leen jaag ragal ba ñenn ñi ba ay manka am ci seen biir. Xaalid ibn Walid wax Abu Ubayda ni ko génnal dal ci seen kaw. Abu Ubayda def loolu yi yàlla ubbi sàngi soos yi ñu gañe leen dàq waa Room ñu daw. jëkk ñoo ñu doon dimbale di agsi ci lu toll ci ñetti fan wala ñetti guddi ci la nga ñaay loolu am. moo tax Abu Ubayda bind bataaxel leetar di ko laaj ni ko ndax danaa leen dugal ci biir mànget mi danaa leen sedd wala du ma leen sedd. Omar ni ko sedd leen ndax noonu yooyu kat li leen néewal doole ba tax ñu daw ngeen gañe leen ñii ñoo ko sabab. moo tax Xaalid bu muy séddale mànget ma da leen caa seddaale ñoom arme yooyu doon ñëw te ak suun. ci at moom yi muy atum fukk ak juróom-ñaar ci lañ fatxu Al Jazira ci ni ko Sayf ibn Amr waxe mu Sayf waxe wax na ni ka ko udd mooy Iyaad ibnu Ghunm ak Abu Musa al Ash'ari waaye nag ubbi wuñ ko ci doole dañ ko ubbi ci waxtaan négocier jàmm ak ñoom ñu bàyyi leen ñu doxal liñ bëgg a doxal am kalag bu ñuy génne te ñu jàll ca lañ doon seen jàll la ñoom itam seen programme. ci atum fukk ak juróom-ñett bi gàddaay gi amee fukki at ak juróom-ñett ci la bàkkaar bekkoor bu metti am akub xiif bu tar ca Xijaaz ñu tuddee ko Aamur Ramada. wax nañu ni li tax ñu tuddee ko Aamur Ramada mooy suuf si dafa dem ba ñuul ngir manqué taw ba couleur bi dafa mujj mel ni ab doom ñu tuddee ko atum doom ba. at moomu tar bekkoor boobu diireen lu mat juróom-ñeenti weer. Omar ibn Xattaab ci biir bekkoor bi mu amee mu giñ ne dootu mosati diwum ñor dootu naanate soow te du nit ñi dañoo dem ba leqali ko li fekk nit ñi amuñu lu ñu jàpp du lekkati diwum ñor du naan soow te mën na koo am de waaye dafa bëgg ànd ak jullit yi la ñuy yëg mu di leen ko yëgle ak it xam responsabilité bi ko yàlla yan. man Omar bind kilifa yooyu ci dëkk yi ni leen nañ jàppale waa Madina ndax bekkoor bi. Abu Ubayda ibnu Jarrah andi na 4 junniy sëf ci aw ñam. Amr ibnul Aas andi lu demee noonu moom itam waaye mbooloom dëkk yépp dañu fàq ñëw Madina di fi dund ñëw ci Omar ibnu Xattaab la mu yoroon ci baytul maal lépp mu dundale leen ko ci aw ñam ak ci alal bu mu jeex. noonu Omar ci at moomu la def jullit baaw naan jàpp ci loxol Abbas ibnu Abdul Muttalib
def tawassul ci moom daal di wax suñ borom ni ko daanañu def tawassul ci sa yonente bi léegi noo ngi nii di def tawassul ci sa baayu yonente bi ñaan nga xettali nit ñi noonu la ñaane ba boof ñaan ba yàlla xettali leen ci ab taw ba mbir mi soppiku bekkoon bi soppiku dem def naataange nit ñi door a delluwaat fañ dëkkoon waaye at moom it ci la xew mbas mu metti ca dëkk bu ñuy wax Amwaas ñu di ko tuddee taaxoonu Amwaas mbas mu metti moo xam ñu bare faatu nañu ta wax nañu ne Omar ibn Xattaab jógoon na dem si Saam waaye bi mu ñëwee ba ak si Sara ci la ko kilifa yi dogalee xamal ko ne ko mbas mu metti dafa am mu dëpp ba mu ci diisoo saaba yi ñi ni ko dëppal ñi ni ko ginnaaw dangaa jóg ngir ñëw jàllal waaye mu gën a jël xalaatu dëpp ginnaaw bu mu ko jëlee ba noppi sax la Abdurahman ibn Awf ñëw ni man kay di déggoon naa lu ci yonente bi waxoon ndax newoon na saa bu ngeen ko déggee ci suuf bu leen fa dem bu tàbbee ci suuf ngeen nekk fa it bu leen génn ngir di ko daw kon mu dëppoo ak gis-gisoo Omar moom xadiisu yonente bi boobu sallallahu alayhi wa sallam at moom yi ci la Abu Ubayda ibn Jarrah faatu ci mbas moom yi wax nañu ni Omar bëggoon na ko xettali musal lool ci mbas mi ba bind ko bataaxal ni ko dama laa soxla si jàmp ma bëgg sama bataaxal bi saa boo ci jotee lépp loo jàppoon na nga ko bàyyi te ñëw waaye Abu Ubayda bi mu jàngee bataaxal dafa xam ne rek Omar daf ko bëgg musal ci mbas mi rek moo tax mu di ko woo bu bindaat ko bataaxal ni ko damaa bëgg loolu li nga may doyee xam naa ko ma bëgg nga jéggal ma ndax damaa nekk ak mbooloom jullit moo xam ni sama bopp gën a lu ma leen Omar bi mu jàngee bataaxal bi dafa jooy ba mbooloo mi fi jéggi woon dañ ko ni Abu Ubayda daa faatu mu ni faatuwul waaye daanaka Abu Ubayda ibn Jarrah ci mbas moom la faatu Muaaz ibn Jabal ca la faatu Yasid ibn Abi Sufyaan ca la faatu bi Yasid faatu la Omar teg Muawiya mbokkam ci Dimashq mu yor àtte ba biñ demee ba mbas moomu jeex nag ci la Omar dogoo ci ñëwaat Saam dogu ci wër dëkk yi ak moomeel yi wër kilifa yi jullit yi mu yebal ci ay barab siyaarenteeg ñoom dogu yi ci ñëw Saam ngir séddale si miraas yi ngir dafa ñi ci faatu niñ leen di miraas dafa lëntoon lool ci jullit yi Omar dogu woon ci ñëwaale fi ngir séddale miraas moom yi noonu la fa ñëwee ba miraas ña fa faatu woon daal di leen di xutba waar leen daal di dellu Madina kon li doxoon diggante jullit yi ak nasraan yi ci réewi Saam foofu yi la yem léegi kon ñu dugg ci tomb ñetteel bi nga xam ni futuhaat yi xulafaa rashidun yi doon def xulafaa rashidun yi futuhaat yi ñu doon def ñetteelu tomb bi mooy xeex bi ñu doon xeex ak waa Rome ci tàmmuñu Afrique tàmmuñu Misra jëm na le fatxu Misra nan lañu fa dugale diine gannaaw boo Amr ibn al-As noppee ci loolu yi ñu ko yenoon te mooy fatxu Filistin dafa diisoo ak xalifa bi ci bëgg a fatxu ji Misra ndax Filistin boo fi nekkee li gën a doon sécurité ci yow mooy li ko wër lépp nga fexe ba mu doon moomeelu jullit yi nga teg fa ay jullit ndax mu gën a mën a aaru def ko mu doon ab ñàkk noonu la diisoo ak Omar ci fatxu Misra Omar jox ko ci ndigal mu daal di jóg moom Amr ibn al-As dem fu ñuy wax al-Huraysh dem Farma dem fa ñuy wax Balbis fekk fa arme bu mag boo xam ne Artaboon ma dawe woon ca Quds moo ko jiite waaye noonu lañu leen gañee jàll Dunayn daal di fay xeex bu metti Amru daal di yebal yónnee ci Omar ibn Xataab di sàkku ci moom ndimbal Omar yónnee ko arme boo xam ne mat na 4 junni nit
Zubayr ibn Hawam ci la bokk, Ubaadatu ibnu Saamit ci la bokk, al Miqdaad ibnu al Aswad it ci mbooloo moom yi la bokk. noonu la armob jullit yi dajee ak armob Room ñu xeex bu metti ci béréb bu ñuy wax ci peggu béréb bu ñuy wax Aynu Shams. jullit yi gañe leen gañaay lu met lu wóor. noonu la ñu dëgërale nag seeni nekkuwaay ci Ummu Dunayn ak Aynu Shams. mu mel ni kon bañ xasee jël yooyu dara desatu lul sanges Babylone nag mooy moom la ñuy wax al Fustat. noonu ñu daal di avancé jëm Fustat. bi ñëwee dañ ko encercler war ko ndomba war gu tar ba fa mujj mooy jullit yi mujj gañe leen ubbi sange soosi ba ñoom ñu nangoo joxe galak jullit yi nangul leen ko. ginnaaw ba Amr ibn As ubbee al Fustat la yabal ay armu ñu jëm ci yeneen dëkk ci dëkki Misra yi. ginnaaw yooyu yépp nag la tàggu Umar ibn Xataab ngir fathu al Iskandariya mu jox ko ci ndigal mu dal di fay dem. moom itam ay guerre yu bari dox na seen diggante ñoom diirub 3 weer yoo xam ni lépp suñu borom jullit yi lay dimbale ñuy gañe gañaay lu wóor. ginnaaw buñ fatxee Iskandariya buñ ko fatxoo la fa Amru teg Abdullah ibn Huzafa boole koog mbooloo ci jullit yi ñu des fa moom mu dellu al Fustat. waaye jullit yi woon ca Iskandariya ginnaaw bi dañoo firi yëfar yi dañoo firi kóllëre rek doxoon seen diggante ak jullit yi indi fa ay jafe-jafe yu bari. moo tax guerre bi doxaat seen diggante al waa Iskandariya ak jullit yi ci géej gi ak jéeri ji mu doon xeex bu méttee métti. jullit yi deewoo fa deewoo gu métti goo xam ni ci lañ mujj nag gañaay lu wóor ba Iskandariya dellusiwaat ci seen loxo. noonu Amr ibn al-As ginnaaw bu mu fatoo Iskandariya mu bëgg a aar wetu sowoom moo tax mu dugg ci àll bi noonu ba àgg ci fi ñuy wax Burqa ubbi ko daal di jàmmoo ak waa dëkk ba ci ñu nangoo joxe galak mu yabal ka ñuy wax Uqbatu ibn Nafi' mu dem fa ñuy wax al-Suwayla. Omar ci boppam Amr ibn al-As ci boppam moom jëm ci jàll ci wàllu sow ba àgg Trablos. waaye waa Trablos jànkonte ak moom jànkonte yu metti waaye dañoo mujjoo womatu ci ay loxoom. noonu la Amr binde Omar ibn Khattab xalifa di ko wax ni ko Afrique jege nañu te bu ñu nee Afrique booba Tunis jamono bii ñu toll moom lañu daan wooyee Afrique. mu ne ko Afrique jege nañu jege na Trablos ndax doon jox ndigal ci ñu dem ubbi ji ko. waaye Omar tere ko. bi mu ko teree nag mu daal di yem foofu daal di dellu Misra. lidigo gi mu teg fi Uqbatu ibn Nafi' mu yor atte yi. kon foofu la futuhaat yi yem ci jamonoy Omar ibn Khattab. foofu yi di tolloog 2 fukki at ak ñett ci gàddaay gi ci la ñu rey Sayyidna Omar ibn Khattab radiyallahu anhu. ci tabaqaat ibn Saad ma nga fay wax ne Omar ibn Khattab ba mu ajee ajam gu mujj dafa ñaan yàlla de dama màggat naa te sama yax sew na te ragal naa sama njaboot di tasaaroo. yàlla na nga ma ngëpp yàlla na nga ma jël ma bañ a lottu bañ a néew doole nga ngëpp ma it ci lu dul ñu di ma yedd. Ibnu Saad ba tey wax na ni Omar ibn Khattab xutba na aljumua gannaaw bu mu sant yàlla tagg ko dafa wax ni yéen nit ñi man day dama gént goo xam ni jàppewuma ko lu dul ni sama dig dafa teew ndax dama gis ak séq gu xonq mu taf ma 2 yoon ma wax ko Asma bint Humays mu xamal ma ni ma ki may rey ab ajami yu lay doon maanaam kenn ci ajam yi moom may rey. Ibnu Saad ba tey nettali na ni Omar ibn Khattab wax na ci ak ñaanam benn bis ne allahumma inni as'aluka shahadatan fi sabilik
wafaatan bi baladi rasulik yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma dee ci saw yoon shahadata mooy dee ci xare na nga ma mayit ma dee ci sa dëkku yonent bi ba tey ibnu Saad nett na ni Omar ibn Xataab da daan bañ kenn ci ñi ñu jàpp ku ci doon magum jëm koo xam ni xas na baalix rek ku ñu jàpp ci xare bu xasee baalix buñ ko may mu dugg biir Madina loolu daf ko daan tere ba Mughiratu ibnu Shu'ba bind ko bataaxel boobu ma nga ca Kuufa di ko wax as ngóoram soo xam ni dafa jàmbaare ci liggéey yu bari di sàkku ci moom mu dugal ko Madina ndax nee na ko liggéey yi muy liggéey dana amal nit ñi njariñ foofu ndax mën naa tëgg mën naa yat defar ay kuur ak i gënn mën naa dessiné Omar jox ko ndigal ci mu yabal ko léegi Mughira di sàkku ci moom téeméeri dërëm par weer mu ñëw ci Omar moom jaamu Mughira boobu ñu daan ko dàkkentele Abu Lu'lu'a te ñenn ñi ni mi ngi tudd Fayruz mu ñëw ci Omar ibn Khattab di ko jàmbat tegandaay li ko Mughira di teg ni ko defal diis ci man Omar ni ko loo mën a liggéey mu wax ko lim mën a liggéey Omar ni ko lii ñu la teg de bariwut ci lii nga man waaye mu génn mer di fuuti Omar am ay guddi ginnaaw bi Abu Lu'lu'a mu romb ko Omar woo ko ni ko kaay mu ñëw mu ne ko ndax neewuñu ma wax nga ni bu ma neexoon dinaa liggéey kuur goo xam ni day dëbb ci ngelaw li dana jàmm bi geestu ko mer daal di ñëkkal kanamam te boobu Omar mi nga ànd ak ay nit ñu ndaw ñu néew a nga fa mu ne ko danaa la liggéeyal kuur goo xam ni nit ñi danañu ko waxtaan ba mu ko wanee gannaaw Omar daal di wax mbooloo moom nekk la ni leen kii day daf maa tëkku waaye mu am ay fan Abu Lu'lu'a wut ab gobar ab paaka boo xam ne paaka ñaari boor la ponk bi nekk ci digg bi nga xam ci digg bi lay jàpp mu nëbbu ci benn koñ ci koñ jàkk ji ci miiru fajar gi foofu la nekk ba ñu Omar génne di yee nit ñi ngir julli fajar te booba Omar dafa baaxoo woon saa bu waxtu jotee mooy génn di yeete waaye bi mu jegee Abu Lu'lu'a mu dal di tëb dal jam ko ñetti jam-jam yoo xam ne benn bi ci ron jumbax bi la ko jam jam-jam boobu moo xotti dari biir yi mooy bi ko rey mu dal di walbatiku nag ci waa jàkka ji mbooloo mi biñ ne kër kër wutsi ko ku ko jege rek mu jam la di jam leen di joor ak càmmoon ba ñi dul Omar ñam ci jam mat nañ fukki nit ak nangam ñi ne nañ fukk ak benn ñi ne fukk ak ñaar bi ko nit xam ne am boobu ngir ñu lëmas ko ci ngir mën koo jàpp bi mu xamee ne jekk dina mu rey boppam Omar bi dal ji tuuroo lu bari nit ñi wër ko mu ni leen nee leen na Abdurrahman ibn Awf na jiite mbooloo mi waaye dal di gën a tuuru ba dafa mujj xam Ibn Abbas nee na man maa yena Omar maag ñeneen ba dugal ko këram Abdurrahman ibn Awf jiite mbooloo mi muy jàng mbooloo mi daan dégg kàddu googu fàtt nañu ko xam ne wuñ kàddu dal nañ kàddu gi daal du gën a xamoon Ibn Abbas nee na moom noonu laa toogee fa Omar mu nekk ci xëmte loolu dafa xëm ba bët set ba jant ba bët setee mu xeq yi daal ñuy xool ne ndax nit ñi julli nañu ñu ne ko waaw julli nañu mu daal nii julli de ku ko bàyyi islam moom mënoo ko am ak jullit mënta nekk ci ku bàyyi julli daal di laaj sata la jàpp daal di julli daal di wax Abdullah ibn Abbas ni ko génnal nga laaj nit ñi kan moom rey Ibn Abbas nee na ma génn ba ubbi buntu kër gi gis ni ñëpp ñu dajaloo jaaxle lool ci mbirum Omar man leen kan moo jam amirul mu'minin nee na ñu ne ma aduwullahi Abu Lu'lu'a noonu yàlla bi di Abu Lu'lu'a di jaamu Mughira ibn Shu'ba moo ko jam nee na bi ma ñëwee ca Omar fekk mu di ma xaar di xaar lu ma koy wax li ma yónni woon ma wax kooku mu ni
alhamdulillahi alladi lam yaj'al qaatili yuhaajjuni inda allahi bi sajdatin sajadaha lahu qattu mu ngi sant naa yàlla mi nga xam ni deful ki ma rey muy layoog man ëllëg ca kanam yàlla ci ab sujud bu ma sujud yàlla daal ni yaakaar naa ne Moussa arab yi duñu ma rey. Abdullah ibn Omar nee na Omar ni ko yónnee leen ci ab docteur mu xoolal ma jam-jam bi waaye nee na ñu yónnee ci ab docteur bi bi mu ñëwee dafa jël am njar jox ko waaye bi mu ko naanee mu génn mel ni deret. nee na ma woo beneen docteur ci lansaar yi ak beneen bu bokk ci Bani Muawiya ñu jox ko soow mi génne ci jam-jam bi weex. docteur bi daal di ne o yaa amiral muminin ñu ko yow kilifa jullit yi boo amee looy dénkaane boo dénkaane ko de. Omar ne waaw wax na ma dëgg de naag moo xam loolu léegi du danaa ko wedd. Omar ñu ngi ko jam bisu àllarba joo xam ne ñeenti fan moo des ci weeru tabaski ni kon bi ñu jamee àllarba gaaw la gaañu ñu denc ko ci bisu dimanche ci njëlbeenu ko weeru muharram radiyallahu anhu ay am na juróom benn fukki at ak ñett waaye wuute yu bari nag moo am ci at yi am juróom benn fukk ak ñett ñii ni juróom benn fukk ak benn ñii ni juróom benn fukk képp ñii ni juróom fukk ak juróom-ñeent ñii ni juróom fukk ak juróom ñii ni juróom fukk la am ak ñeent. Suhaybu ar-Rumi yu moo ko jullee ci biir jàkka ji moo jullee Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu. Omar ni mu dénkaanee xilaafa gi Omar ibnu Xataab dafa joxe ndigal ni na Suhaybu ar-Rumi yu jiite ci jàkka ji dañ ko woo mu ñëw mu ni ko jiital nit ñi ñetti fan bañ tànn xalifa bu ñu ko tànnee nag mu doog a seet moom muy def. bañ ko waxee ni ko wutal koo fi tegit dañu leen duma ko gàddu bi may doon dina ko gàddu ginnaaw bi ma faatu waaye juróom benn nit a ngi ñoo xam yonente bi mu fiy jógee gërëm na leen ku ngeen ci tànn ku ne su ma dajeeg sama borom su ma laajee la tax ma teg ko fi la ma koy tontu dinaa ko am. juróom benn ñooñu mooy Ousmane ibnu Affan, Ali ibnu Abi Talib, Talha ibnu Ubaydillah, Az-Zubayr ibnu al-Awwam ak Abdurrahman ibnu Awf ak Saad ibnu Abi Waqas. mu ni leen na Abu Talha nekk bëkk néeg bi bàyyi leen ñu dugg ci ab néeg diisoo mu ne waaye nag bu ñu diisoo ñetti fan bu ñu dëppoowul ci kenn kattari ñu dëppoo ci nañ ko rey. noonu Omar wax doomam Abdullah ni ko xoolal li ma amee ci bor bañ ko wàññee mat juróom-ñett fukki junne ak juróom-benn mu ne ko sama alal ak sama njaboot bu ko matee fay ko ci bu ko matewul duggal ci giiru Bani Adi nga laaj leen ñu jàppale la ci. bu ko seeni alal matewul demal ci Quraysh waa Quraysh ngépp ñu jàppale ko. noonu la ko waxee ni ko fexeel ba fay bor boobu. daal ni ko nga dem ci Ummul Mu'minin soxna Aïcha radiyallahu anha wax ko ni ko maa ko doon tàggu ngir bëgg ñu denc ma foofu yi ci sama wetu ñaari àndandoo yooyu mu yonent bi Abubakar. ba mu ca demee soxna Aïcha ne ko sama bopp li laa ko fi bàyyi loon waaye nag danaa ko jox danaa ko gënal ci sama bopp jox ko. ba mu ñëwee wax ko Omar njëkk ci sant sunu borom sant yàlla tabaraka wa taala. Omar mooy ki njëkk formé ab kuréel ci saxaaba yi ñu tudde leen ahlu shura ñu doon ñi nga xam ni dafa mel ni ab ensemble national moo ko njëkk sos moom Omar jël mbooloo moo xam ni yonente bi gërëmoon na leen ñu doon ñi jiitu woon ci islam lépp lu ñuy def ñu diisoo ci buñ ci dëppoo ci ay kàddu loolu ñu wéer ko. ñooñi di juróom benn ñu di ahlu shura ñooñu la Omar wax ni nañ tànn xilaafa gi ñoom ci seen biir nañ ko tànn. wax yëpp ni bu ñuy tànn Abdullah ibn Omar na fa teew na teew jotaay ba doon conseil technique maanaam kuñ tànn na koy laaj xalaat di ko dimbali ko waaye nag mbir mi yoonam nekk ci buñ ko fal. nan lañu tànnee Usman ahlu shura ñooñu dañoo dajaloo ci ab néeg ku ñu wax Abu Talha al Ansari yu taxaw di ab bëkk néeg di tere nit ñi dugg si léegi ñoom juróom benn ñooñu bi ñu dajee
Saad ibn Abi Waqaas jox kàddoom Abdurahman ibnu Awf. Talha ibnu Ubaydillah jox kàddoom Usmaan. Az-Zubayr ibnu Awaam jox kàddoom Ali. ñun ñett ñu biñ ci desee kon mooy Abdurahman ak Usmaan ak Ali ko ñu ñett ñu war a xëccoo xilaafa gi. Abdurahman wax Ali ak Usmaan leen kan ci yéen mooy bàyyi ab ciram ñu jox ko mu àtte ku nangoo bàyyi rek àtte ñaar ñu ci des ñu ñaar ñëpp ñu ni cel mun leen man bàyyi naa sama cër léegi nag danaa warlu sama diggante yàlla ak diine ni danaa fal ki gën a yeyoo dëgg ci yéen ñu ni ko waaw ñu nangul ko kenn ku ne ci ñoom wax ak yow ci li nga am ci ay ngeneel Aliyun yow de it ni nga bokkee jonte gi ni nga demee def nga laa def nga lii def nga laa dañ ci Usmaan li nekk ci ay ngeneel ci moom lépp mu leer na ko muy leen nag dama bëgg a yéen ci yéen kolere bu dëgër mooy képp koo ci xam ne fal naa la da nga dox ci ak maandute su ma falee sama morom nga jàppale ko ñoom ñëpp ñu d'accordal ko loolu yi ñu leen kon nag bismillah Abdurahmaan daal jóg di diisoo ak nit ñi kenn ñaar ak i mbooloo di ko def ci secret di ko def ca kaw di ko wax ca kaw ñëpp dégg ba dem ci jigéen ñi nga xamante ne seeni biir ber kenn sax mu diisoo ak ñoom diisoo xale yi diisoo ñi fi ñëw ci dëkk bi diisoo kaw yi fi ñëw di dellu diirub ñetti fan comme gis di diisoo di waxtaan di lijjanti gisul ñenn ñaar ñu wuute ci jiital Usmaan ku dul Ammaar ibnu Yaasir ak Miqdaad bi ñu tuddoon Ali xaw koo jiital te bi mbooloo mi ëppee fii dëppaat nañu dellu si ànd ak xalaatu mbooloo moom bisu ñeenteel bi ci la Abdurahman ibnu Awf dajeek Ali Usmaan ak Ali ci kër jarbaatam bu ñu wax al Miswar ibnu Maxrama ci këram la Abdurahman daje ak ñaari kilifa yooyu mooy Usmaan ibnu Affan ak Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma mu ngi leen man de laaj naa nit ñi seen mbir gisuma kenn ku leen yemale kenn ñu leen nañ dem ca jàkka ji mag yi ñu daal di dem ci jàkka ji mu yónnee kilifa yi muhaajiroon yi kilifa yi lansaar yi kilifa yëpp ñëw ba jàkka ji fees del ba kenn xaju Abdurahman yéeg ci mimbar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax daal di ñaan lu yàgg daal di yéen nit ñi laaj naa leen ci suuf laaj leen ci kaw gisuma kenn ci yéen di yemale kenn ak ñaar ñii benn Ali yu mbaa Usmaan waaye yemale leen dina kenn daal ni Ali jógal Ali jóg Abdurahman jàpp ci loxoom ni ko ndax mën ngaa jaayanteeg man ci alquran ak sunna ak jëfi Abubakar ak Omar mu ni ko déedéet sama kem kàttan la am li ma man rek laay wax li ma man laay def mu daal di koy wàcc daal di Usmaan jóg mu jàpp ci loxoom wax ko la mu waxoon Ali ni ko ndax mën ngaa jaayanteeg man ci jëfe alquran ak sunna ak jëfe Abubakar ak Omar waaw Abdurahman yéen ci xabdu jàkk ji booba loxoom mi ngi ci loxol Usmaan mu ne allahumma asma washhad yàlla déggal ta seere allahumma asma washhad yàlla déggal seere daal ni yàlla li newoon ci sama loos summi naa ko def ko ci loosu Usmaan daal di jaayante moom mbooloo mépp daal di faq ñëw di jaayante ak Usmaan ci ron mimbar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba Ali ibn Abi Talib wax nañu ni moo jëkk jaayante ñii ni moo mujj jaayante kon loolu yi mooy mujjuk Umar ibn Xattaab ak ni ñu tànne xalifa ñu jàngat ci tuuti ci histoire bi rek jàng ci ay durus yoo xam ni dañu koy jàngat li ci des ñu bàyyi ko ci xelum nit ñi koy déglu ñu jàngatal seen bopp waaye li ñu ci jëkk jàngate daal mooy kilifa mënta ñàkk danañ ko jàng ci histoire bi ni fokk nit ñi danañu tànn kilifa mu nekk ci seen kanam dara doo ko mën a jàll loolu moom dina def ko laaj dina laaj ko mu feeñe nag ci yonente bi mu fi jógee saxaaba yépp lu ñu dëppoo ci tànn Abubakar bi mu diisoog ñoom ci Omar ñu nangul ko mu teg fi Omar loolu kon ci jëkk a jàngee ci des yooyu mooy
xam li kilifay tekki ñu xam ne lu mënta ñàkk la ba mbooloo mu mën a doon nañu sàkk pexe ba jiital kenn. danañ ci dégg it ni saxaaba yi li leen gënoon a jàllale ginnaaw bu pas-pas bi jàllee mooy déglu ndigal ak topp ko nangoo topp ndigalul kilifa bokk na ci la leen gën a jàllale ndax Xaalid ibn Walid Abubakar moo ko digal mu dem Iraq mu digal ko mu jógee Iraq dem Saam mu daldi koy def mu digal ko mu jiite armée ya loolu lépp mu def ko bi Omar ibn Xattaab ñëwee ba folli ko joxe ndigal ne Abu Ubayda ibn Jarrah laa fal na Xaalid joxe bagage yi it ca saase la topp ndigal loolu joxe bagage yi daal di doon kenn ni ci mbooloo mi topp ci ginnaaw Abu Ubayda ibn Jarrah ñu xeex njikko yu rafet jooju ak nangoo topp ki ñu xeex googu yi war nañu ko jàngee ci saxaaba yonente bi radiyallahu anhu waaye ñu dégg ci it ne folli gi Omar ibn Xattaab folli Xaalid ibn Walid folliwu ko ngir bañ ko folliwu ko ngir dara lu dul ragal ak woru nit ñi di woru ci Xaalid jàpp ni ci ak njàmbaareem leen yàlla dimbale ndax ne woon dinaa ko folli moom mu sannaa ba jullit yi xam ne yàlla leen di dimbale waaye ndimbali ni ko ci loxol kenn kuñ fi teg rek dana jàll ngeen dina jël suñu borom jubloo jàppale nga xam ne ci it ne kon loolu mooy wax ji waaye Omar ibn Xattaab ëppal si naag bañante ka weddente ak Xaalid ibn Walid waaye dinañ jàng ci histoire bi ni gañaayul jullit yi tekkuwul ci bareeku néew waaye pas-pas bu dëggu ak ku góofeeru ci yàlla ci lay jaar bataaxel boobu Abu Bakar bindoon saxaaba yi wax na ci loolu xam ne ci li leen tax a jàll fu mu àggale dina ñu àggale ko fa mooy nangoo walanteeru ci seeni bakkan ak seeni alal ndax bi ñu fàttu Dimashq encerclé nañ ko ñii ni juróom benn weer ñii ni juróom-ñaar fukki fan waaye Xaalid ibn Walid dafa mujj def walante ba bëtt jàll kon bëtt kooku walante boobu bokk na ci liy dimbale jullit ci jamono bu ne ñu jiital yàlla ci seen kanam te am pas-pas waaye danañ ci jàng yéen ni bokk na ci li taxoon ñuy gañe yàlla di leen dimbale ñuy jàll mooy ak ragal yàlla ndigali yàlla yi ñu fonk ko di moytu ya muy tere loolu ba koy wax ne leen ko ci bataaxal bu mu leen bindoon naka noonu bi ñu leen tàqee ba Hiraql laaj leen lu tax ñu gañe leen lekkoo ko lim mooy li tax ñu gañe daal mooy ñoom dañuy yendoo woor di fanaanee julli di digle lu baax di tere lu bon di motal kóllëre ñun ñii nag la tax ñu gañe mooy dañuy naan sàngara di njaaw di def lu bon kon jullit na xam ni la koy may doole mooy mu jàppalu ci dinañ dëgg de sabab lu kem kàttanam te wéeru ci yam loolu kon nañ ko jàng ci doxinu saxaaba yonente bi yooyu sallallahu alayhi wa sallam waaye dinañ jàng ci siira Omar it julli nu mu ama doole ci islam ndax bu xamee ba xamuliku lim jëkkal yent mooy ndax julli nii julli nañ bañ ko ne waaw mu ni wali fa amul islam waaye dinañ jàng ci histoire bi ni nit lu mu baax du tax mu mucc ci ay noon bu kenn doon mucc ci ay noon ngir ragal yàlla ku maanu te kon Umar ibn Xattaab dana mucc waaye loolu mooy li suñu borom dogal ci kaw suuf waaye ci bi xewoon ci amul ramada ak mbas mi xewoon ci am waar ba kilifa jullit yu bari faatoo ca yëpp danañ ci déggee wax ji suñu borom wax ni wala nabluwannakum bi shay'in min al-xawfi wal-juu'i wa naqsin min al-amwaali wal-anfusi was-samaraat wa bashir sabirin danañ ci dégg ni suñu borom moo tëralee addunaam noonu di nattu jullit yi ci ak ragal di leen nattu ci ak xiir di leen nattu ci manque ak alal di leen nattu ci ay tawat di leen nattu ci ay xaar loolu yëpp ab jullit daf ko war a gëmaale gëm ni tëkkuwul ci ak mbaax tëkkuwul ci ak mbon ndax bu doon tëkku ci ak mbaax képp jamono yoo xam ne Xattaab ci la ak mbaax ëppee ci àdduna bi teew yàlla natt leen loolu yi kon suñu borom moo waat rek ne dinaa nattu jullit yi dinaa buñ gëmee ci yu mel noonu yi ba xam nu ñu cay doxee ba noppi nag bëgg ci ñoom ak muñ kon loolu yi daal mooy tomb yi ma jot a jukki man jàngate ko ci histoire Omar ibn Xattaab bi ci fan yii ñu jëm incha allah bu ànd ak ndimbalul suñu borom
danañu jàllale saadiqul xulafa andi Usmaan ak Seydina Ali buñ nokkee dinañ andi aslaf ci saxaaba yi ak seen i jaar-jaar loolu lépp rek bëgg nit ñi di fàttaliku démb diine ngir ñu mën a xam fi ñuy teg seen tànk xamit yàqu-yàqu yi xew léegi jamono bu ne ñu xam fiñ toll li doon seen man-man ñu xam ko ak la leen di tax a jàll saxaaba yooyu jàllale woon diine ba mu àgg fi ñu àgg la ko fa taxoon a àgg it ñu xam ko di ko bàyyi xel xam ni bu ñu déppaatoon jaar foofa la ñoo ñu taxawal dinañ ko taxawal waaye li fekk ñu ngi yaafus di topp ci ginnaaw ay noon di bëgg alal di ko xëccoo di bañante di weddante di xeexante ci suñu biir coow li mooy bari métit yi bari njàmbat yi bari waaye dara lu taxaw yal na yàlla defal ak digg akub topp akub jariñu yal na yàlla dellu teralaat islaam teraa nga ju toll ni jëmu ko teraloon si jamono yooyu yal na yàlla teralaat jullit yi yaat leen personnalité ba yaat leen dañu leen pas-pas ba ñu delluwaat ca pas-pas yooyee mbaa ñu jege ko di ñaan yàlla fu defal ndimbal defal ko mboolem fu koy déglu defal njëriñ defal ko mboolem ku koy déglu jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu